asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñi nga xamante yéen a ngi suivre seen télé bu mag bii di Siweul TV ñu ngi leen waxaat encore une fois dal leen ak jàmm ci seen émission bi nga xamante ne moom mooy jotaay ndaw ñi tey nag jotaay ndaw ñi dafa ñëw ci beneen fànn waxtaan tey li ñuy waxtaanee mooy lan moo waral li nga xamante ni moom mooy infidélité ci relation yi ma ànd seeg sama ñaari ndaanaan kenn kii ñu ngi naan ko sëñ Pape fare ma sama ndeyjoor sëñ Pape maa ngi lay nuyu di la ziar. waaw sëñ Pape sama di nuyu waa Sénégal di nuyu ñëpp di rafetlu tamit ci invité bi. waaw jaajëf bu ma dikkee sama ndeyjoor maa ngi denoo ki nga xamante ni moom mooy Soxna Awa ñu ngi lay ziar di la wax dal la jàmm ci seen plateau bi di jotaay ndaw ñi. merci beaucoup Pape Demba ñu ngi lay fay ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di nekk sa tur ak sa sant di rafetlu tamit invitation bi. ay ca mbokk yi loolu mooy li nga xamante ni moom mooy présentation bi sama ñaari ndaanaan ñi def kon nag damay njëkkee ci nga xamante ni moom mooy góor Serigne Pape ginnaaw bi ñu la ziaree dalal la ci seen émission bi nga xamante ni moom mooy jotaay ndaw ñi tey su ma mënoon a xam lan mooy waral infidélité bi am ci relation yi lan nga may wax. non infidélité bi am ci relation yi léegi moom jàppee naa ni ñàkk a doylu la rek. ñàkk a doylu ci côté bu ne nag ci góor ñi ci jigéen ñi. parce que tey jii nii yow mënoo dund ak nit ki. xam nga. da ngay wan lu sérieux di la wan lu rafet. nga jékki-jékki xëy un bon jour xamul lu xew. nga trahir ko dem nekk ci leneen. boo boobaa tamit foofu noonu infidélité dafay jóge. ngay dund ak moom di dund ak keneen. loolu noonu man rafetlu ma ko quoi. ndax ñun dañ koy dund nag ñun góor ñi dañ koy dund lu bëri. kon yow su ma déggee sax da nga jàpp ne jigéen ñi ñoo infidèle wala góor ñi ñoo waral infidélité. non 50-50 laa koy def. 50% góor ñi. dañoo infidèle. 50% jigéen ñi dañoo infidèle. Soxna Awa comme dégg nga li Pape wax yow loolu mbir mi nan nga ko jàngatee. li mu wax tamit benn côté noonu. mais benn côté aussi ci góor ñi la gën a fréquent. parce que dañuy waral di wax que ni que jigéen ñi yamuñu ci kenn. loolu à chaque fois mooy bouleverser seen bopp. dëgg la loolu moo leen di ndax moo tax ñoom tamit ku ñuy nekkal rek dañuy def ne yamoo ci kenn ba war nañoo mën a ñoom tamit comme ni nga ñàkk a yemadee ci ñoom. ñu jël ñeneen ñu ci war a mën a boole. dëgg la à chaque fois loolooy waral infidélité bi di am ci ñoom ñaar ñëpp parce que tey góor yi. su waxee ñu ne jigéen bul wóor soppate bul wóor comme on dit. jigéen ñi aussi wóoratuñ góor ñi parce que góor ñi doylu comme ni nga ko waxee côté boobu d'accord naa ci. dëgg la mais moom ci cadre bi mu wax mu ne jigéen ñu doyluwuñu ñàkk doylu boobu lan moo koy indi si jigéen ñi bëgg ay cheveux ay dàll wala jeesneer wala lan moo tax jigéen ñi daal góor ñi ciblé leen ne ñoom ñoo infidèle. non maanaam boo déggee jigéen ñi doyluwuñ du ñëpp majeure partie bi. ñoom ñu ngi gëm li ñu gëm ba léegi mais li ñuy wax benn picc mën na yàq na dëgg parce que am na ci jigéen ñoo xam ne ñoom seen àdduna yëpp dañu matérialiste dañuy xaalis dañu gëm. ñii affaire bu bëri dañuy toppee góor. ñii leneen ak leneen pour fës dafa bari loolu moo tax à chaque fois ñu naan jigéen mënut a fidèle pourtant kii ñii fidèle ñu ngi fidèle ba léegi. kon mbaraan mi daal jàpp nga ne du yéen kese góor ñi tamit dañuy mbaraan mais Pape est-ce que loolu dëgg la est-ce que mbaraan mi góor ñi dañuy mbaraan wala mbaraan wi. non góor ñi moom bëri na ci ñoo xam ne dañuy mbaraan. parce que léegi am na ci góor ñoo xam ne dañuy naan man du ma am gel bu amul xaalis. dëgg la loolu moom góor ñi bëri dañ koy dund. luy waral loolu situation wala bëgg lu yomb. loolu man dama koy jàppee situation dama koy jàppee bëgg lu yomb mais man moom de ma part personnel moom. man moom ñaanuma yàlla man jigéen di ma kii moom. di la wax dëgg fa yàlla man loolu moom xalaatuma ko. Soxna Awa loolu yomb na de. non de ma part personnel laay waxee quoi. de ta part personnelle. mais yow tey jii su ma la laaj comme li ma la question bi ma la posé sànq rek dañuy gis ne tey jii relation yu bari da ngay gis relation ba day durer 10 ans ou bien 5 ans te après du mujj fenn relation yu yàgg yooyu est-ce que duy dem ba si biir loolu mooy indi infidèle ba xale bu jigéen bi dem ba maar di mbaraan wala yu demee noonu. non xam nga gars yi mbëggeel dëgg xol moo koy def quoi. mais am na foo xam ne boo fa tollee ngor moo fay des. mais nit ki boo amul ngor rek da ngay trahir. boo amul ngor da ngay kon ñàkk ngor bi si kan la. si góor ñi wala si jigéen ñi. mën na doon ci ñoom ñaar ñëpp. yow daa mel ne da ngay daw xeex bi de. non daw ma kii sax xam nga tey jii nii yow am na loo xam ne da nga koy dund. man am na loo xam ne dund naa ko. dëgg la xam nga am na loo xam ne tamit keneen ak keneen dund na ko mais ku ci nekk da ngay jàpp ne yow li nga dund rek xam nga moo métti quoi. xam man tey bu ma toogee. di expliquer li ma dund. dëgg la keneen expliquer li mu dund ku ci nekk da ngay xam sa bopp rek. mais est-ce que yow fidèle nga. non man moom à vrai dire moom damaa fidèle moom. man moom parce que loolu damay sonal sax. man loolu damay sonal fu ma ko defee feeñ. moo tax ma bàyyi infidèle.
moo tax ma mujj obligé rek daal di fidèle yam ci benn mais nag fidèle boobu noonu nag maa ngi ciy gis déception yu garaaw vraiment. xanaa dañ laa yàgg a jàpp kon. non man moom vraiment yàgg man mosul maa jàpp ci yooyu noonu. mais yow est-ce que moom gëm nga li mu wax moom nee na en tant que góor moom il est fidèle ci kenn la yam est-ce que loolu yow gëm nga loolu. mën naa ko gëm ci benn côté parce que ñëpp doo leen juger de même pied d'égalité. am na ñoo xam ne ils sont fidèles. am na ñoo xam ne nag moom ils sont très infidèles. ñooñu moom seen ay wax jot sax wax. mais yow est-ce que yow loolu mu ngi ci yow est-ce que yow mi ngi wax naan am na ñoo xamante ni ils sont fidèles am na ñoo xamante ni mooy loolu est-ce que yow fidèle nga. man damay wax personnellement. man je suis fidèle. infidélité doxuma si. waxuma si parce que infidélité boo koy def ci fan ngay dëkk. dëgg la di wax loo xam ne du dëgg. dëgg la en plus da ngay sonn. dëgg la te jamono yi ñuy nekk nii góor du góor rek mooy priorité. am nañ leneen am na beneen vision bu dul nekk ci góor ñi. di wax lu dul dëgg di créer loo war a wax tey wala kii woowee heure bi nga ko war a jox xam nga loolu dafa metti. am na ñoo xamante ne sax dañuy yor ay puces yu bëree chaque jour ak bi ñuy monter. loolu lépp coono la te balay caat nag nga yem ci kenn. mais góor ñi tamit mënoo leen comprendre benn côté. dëgg la parce que tey jii mën nañ nekk ak yow bëgg la wan la ko. mais tey un bon jour tey jigéen mën na leen romb fële. yor melokaan boo xam ne comme pas possible. dëgg la dinañ taaru lépp loo xam ne soxla nga ko ci jigéen nag di nga ko am. nga dem doo sax xam yow exactement lan moo lay dugal ci moom. dëgg la nga dem woo ko ngeen fexe ba échanger te ay contact di waxtaan ba mujjee nekk après rek foofu yaa ngi commencé infidèle parce que da nga am ko waxanteeloon. dëgg la ngeen tënkoon seen i kàddu. yu leer naññi ba kooku def na ko ci àdduna yow rek yaa fi góor yow rek nga def na aussi ci àdduna moom rek moo fi jigéen. dëgg la nga dem ba. boo ko gisee majeure partie jigéen infidèle ci góor la commencé. non loolu mooy est-ce que loolu di nga nangu loolu en tant que góor. mu toog di lay jiiñ naan góor ñee gën a infidèle jigéen loolu moom vraiment du ma ko nangu quoi. lu tax loolu du ma ko nangu. lan moo parce que tey jii nii am na ci ñoo xam ne dañuy dund ak jigéen. ngay dund ak ku jigéen ki muy def ngay gis. dëgg la xam nga au lieu que yow tey jii nii nga daal di retiré wu. mais da ngay jàpp que ni jigéen la parfois yow yaa koy mottali ndax jigéen la. damay dégg souvent ñu naan jigéen amul xel xam nga. góor moo koy mottaleeg yooyu noonu. yow nga ciy jàpp nekk ci di waxtaan ak yooyu noonu. xam nga ciy jàpp nekk ci di waxtaan ak yooyu noonu. moom mu jékki-jékki xëy benn bis rek yow doo xam sax lu xew. day jékki-jékki daal yow soo ay nga booy communiquer ak moom ngay xam ne kii yaa quelque chose quoi changement am na. dëgg la après léegi nag boo demee nag ba ci biir xam nga xam ne kii nii mi ngi dund leneen. boobaa daal sa waay da ngay waaru quoi mënoo comprendre affaire nu fa demee quoi mais infidèle moment vraiment ci jigéen ñi la kiiwee moom. xam nga te ñoom aussi dañuy jàpp que ni ñoom góor. infidèle dañ koy buux góor ñi. non xam nga jigéen ñi dañoo bëri. dëgg la faa ñu takk ñun ba kaat. ñun bu ñu takkoon ba 10 000 sax jigéen ñi duñ jeex. jigéen ñi duñ ngeen takkoon ba 10 000 jigéen ñi duñ jeex mais soxna Awa yow en tant que jigéen est-ce que yow tey jii nii maanaam tey ñëpp xam nañ ne amagoo borom kër te loolu lañ lay ñaanal mais tey jii nii est-ce que jigéen bu melee na mu war a mel respecté ki nga xamante ni moom la nekkal est-ce que foofu noonu infidélité war na faa mën a judd. non pour man de ma part man damay jigéen boo xam ne benn kàddu laa yor. dëgg la man su ma la xasee ba ne yow la. loolu yomb na de. su jeexee jeex na yombul de. parce que jamono ji ñu toll nii du góor rek mooy sama yëf. dëgg la am naa beneen ambition. kon toog fii nii di dajale góor ji damay joxaale message sama moroom jigéen ñi. amul benn sens. dëgg la majeure partie góor ñi dañ lay tardé rek. parce que jamono ji toll nañ jamono joo xam ne mënoo xàmmee kii wax dëgg ak kii fen. dëgg la parce que wax ju neex tellement que dañ ko mën ba mënoo xam kii dëgg lay wax wala day wax lu kenn xamul. mais tey jii souvent boo xoolee liy waral man li ma dégg si nit ñi bokk luy waral maanaam infidélité bi lu ci bëree bëri ñàkk doylu da ciy am rôle bu am solo bu mu ci joué parce que tey jii mënoo nekk copain exemple mu doon sama genre nga xamante ni xëy gontuñ dañuy taaba yaa ngi dégg nga génn dem marché benn xale bu góor dogaale la mais si sa pardon nangam ak sax nga taxaw nga jox ko si numéro est-ce que gisoo ñu loolu tamit ñàkk fayal si côté jigéen. mais loolu dafa weesu ñàkk fayda mata di la sax. pour man am na benn facette booy wane ci mbedd bi. tey jii nii yow mi Pape Demba doo am pitu ma romb la nga ne ma awakaay wala nga ne ma eekaay sama classe gi man damaa dëgër bopp de man am na noo mel boo ma rombee moo wala des fois xam na jigéen ñoo xam ne ñooy may góor buntu pour mu dugg leen parce que man de ma part kanam bi may wane suñu kër su ma génnee ci mbedd mi du ma ko wane. Pape yow en tant que gentleman est-ce que yow loolu jigéen mën naa ñàng ba doo am fitu taxaw ak moom. non man moom wax dëgg fa yàlla jigéen man ak loo mënti ñàng ma gis la bëgg la moom.
aay moom faaw ma aborder la moom. ah mais tey jii yow fi mu ne nii waaw loolu tey maanaam bu fekkente ne moom ñëw toog ma ne la man kat sëñ bi dama ne ci relation te dama cee fidèle mais kooku lan ngeen koy wax ba détourné ko parce que dama ci gis jigéen ñoo xam ne dañuy fidèle mais góor yàlla dañuy yëy seen nopp yi ba détourné leen loolu lan la. parfois nag ñoom jigéen ñi dañ lay naan ay dama am ku may génn yii nii. te or que génnuñu kenn. ah ok du nekk kenn parfois da ngay gis jigéen mu nice. mais dagguma la loolu mooy fulla bi parce que tey jii góor bu ñëwee ci yow rek benn jour wala benn minute bu gàtt commencé di wax xam nga rek waxu góor seen wax yu neex yooyu. salaamaaleykum rek nga ne ko maaleykum salaam mais da ngay wàcc sa personnalité. il faut nga daw loolu. il faut nga jaay tuuti maanaa. loolu dëgg la mais tey jii nii yow nit ki bu ñëwee daal lay laaj numéro. xam nga jox ko sa numéro ba pare kon yaakaar naa ni waratoo faa nekk sax naan da ngay jéem a naan ay dama fidèle ak ay yu ma xamul. ndax boo fidèlee waroo jël sa numéro di ko joxe surtout koo xam ne da ngeen di daje nii par hasard rek. mais des fois tamit mën nay jaay yére wala muy jaay daal nga bëgg mu jaay la nga def sa commande nga jox ko sa numéro mais après affaire bi leneen lay jur. waaw léegi bu juree leneen yow nga am fulla nga xam ne yow mii nii kii xam nga fi mu jëm. dañuy waxante dëgg tey jii nii yow góor ñëw tey bu ma ñëwoon laaj la sa numéro. même bu ma la doxaanul sax war ngaa xam fi ma jëm. xam nga mais tey jii nii nga xam ne man xam naa yow xam nga fi may jëm man teeloo ma faa jiitu wax ak man foofu noonu araftu ma mais da nga may déglu toog di ma déglu wax yooyu noonu bu yàggee da ngay tëdd ba guddi bëgg ne la wax yooyu noonu di travailler ci yow ngay dem nag ba nga tourné waat te jigéen ñi dañoo bëgg lu bees. maanaam daal góor ñi ay beau parler àdduna loo gis tey la. man dama pas man góor soo ñëwee ci man laaj ma sama numéro du ma dem n'importe quel milieu aussi di fa jox sama numéro. des fois dara moo ñuy boole école. wala liggéeyukaay. wala benn moment familial yi. ñu échanger te numéro duma lay bàyyi ngay wax mais du ma ñëw rek bëgg a fëlëxee wax ji te xaw ma foo jëm parce que am na ñoo xam ne tamit ñàkk fee taxu leen jóg. moo tax doo gis nit envoyé message rek wala saluer rek nga ne c'est qui non loolu noonu ça ne se fait pas. da nga war a teeylu may ko passage par passage ba xam kii waxam ji nii fan la ko jëmale. mais man tamit question moo la bëgg a posé mooy damay dégg xale jigéen ñi naan lekkukaay dafa am. lekkukaay lan mooy waral ngay am copain ngay am ñaari copain nga bëgg kenn ki ba yem ci moom ba ñëpp xam ne kii da nga koo bëgg mais il fallait nga am benn pap boo xamante ni daal mooy ne ci suuf di la jox des fois njëgu sandwich des fois mu jox la njëgu hamburger des fois sax yaa ma gën a xam des fois mu jënd la robe wala dara wala des fois mu lay jox ngay jox ki ci suuf loolu lan moo koy waral. loolu bu dul infidèle loolu lan la awa. loolu lépp ñàkk doy loolu parce que tey jii nii pour man sa copain non ñàkk doylu la ñàkk doylu parce que tey jii man pour man sa copain muy sa copain di sa jëkkër bu doon fanaan ci néegu ñax sax suturaale ko loolu amatul may jàmm non mi ngi am ba léegi soo génnee tey jii nii benn genre Pape Demba wala yow mii Pape yow nga ñëw bëgg ma imposer que ni que man dama yor man dama lay fekk si ne la que ni carrément faalewu ma sa am jigéen ñu bari nag dundeetuñ loolu bii rek moo fi dox ci société bi muy xaalis bari na fi kese da ngay ñëw proposer leen amour ñu jàll fële te xool ko leen proposer argent loolu moo fi te man li ma ci gën a métti nag ñoom seen ñaan léegi man nga ñaan ma sax moo ma gënal niñ lay ñaanee quoi am léegi dañuy jékki-jékki naan la ay sama connexion wala sama crédit wala ñuy wax ak yow di la junj ci yenn wax yoo xam ne dañ lay junj xam nga mu leeral yow tey jii nii yow soo da ngaa war a réagir quoi loolu moom vraiment man nga ne ma may ma sax moom moo ma gëm moom nga may ñaan xanaa xamoo ne des fois suñuy parents dañuy jouer lu bari ci ñun waaw parce que tey jii nii papa wala yaay di nga jàngal sa doom loo xam ne bu subawee ci mbedd bi du fa soxla fukki dërëmu nit damay jël exemple ci man yar nañ ma yar boo xam ne barke Seexul Xaddim dama rëy taxaw ne góor may ma sax crédit googu nga wax mais des fois da ngay wala may ma sax waaye des fois nga maye yooyu man sama connexion bay jeex moo tax ma yéex laa tontu même bu ma la ko waxee du question que dama bëgg nga may ma non fa may waxee non yomb na instant bi mënoo ma comprendre parce que da ngay def ne waxu kii la nii yow des fois ngay gis jigéen des fois non man moom amoon naa benn booy boo xam ne parfois da ngay wax ak moom nii sax nga ne ko xanaa sa crédit dafa jeex wala yii nii mu ne non te fekk na day jeex c'est ça non damaa jàpp moo tax c'est ça te fekk na day jeex man damay xam ne lii day jeex parce que kooku noonu soxlawul dara ci ni ci góor man bien vrai que ni élève laa xam nga man damay parfois nag ndax électrique bi may def parfois ma nekk ci chantier ak yooyu noonu man am na loo xam ne dama booleeg nit waxuma la sax gel
foofu dama fay ñëw acca mbokk yi comme ni ñu leen ko waxee sànq suñu commencement émission lii mooy jotaayu ndaw ñi nee na jotaayu ndaw ñi chaque jour ak thème bi ñuy waxtaanee tey nag soo gisee ñu tàmm thème bi nga xamante ni moom mooy infidèle dafa lëmbe réew mi parce que li tax mu lëmbe réew mi mooy gis nañu tey ji mën nañu infidélité moo tax sëy yu bari yàggatul moo tax relation yu bari di tas moo tax tey xale jigéen yi na ma yàlla baal tey ji waaye xam daal doy na nekkul lépp lañ mën a wax loolu moo waral tey ji seen émission bi nga xamante ni moom mooy jotaayu ndaw ñi ñu fas yéene waxtaanee loolu mais Pape damay ñëw si wàllu école yi ñëpp xam nañ ne temps yi école dafa rëb te da ngay gis benn xale bu jigéen day mel ni mu war a mel macha allah mais day bokk élève am gàddu paam loolu lan moo koy waral. waaw loolu man de bu ma doon jigéen man. xam nga man bu ma doon jigéen. doon élève. man sama morom élève laay génn. pour lan. ndax xamul tax tey jii nii yow bu fekkee en tant que jigéen nga doon élève. bëgg a xool ay commerçant ak yooyu noonu yaa ngi yàqal sa bopp lu bëri. yaa ngi teel a gaare sa avenir. mais Pape te carrière jigéen yàggul. Pape sa moromu élève nga xam ne bu ngeen xëyee peeton ngeen di bokk. waaw léegi loolu mooy ngor gi. loolu noonu dalay jàppale ci lu bëri. di nga dem ba am sa jëkkër. sa jëkkër xaritam. xam nga am xaalis di defal jabaram lu ne. doo gis sax loolu noonu ndax boobu noonu yow da ngaa màggaalee ngor. mais tey jii nii boo bëggee basé wu que ni sama copine benn copain bi commerçant la kon man damaa war a am copain commerçant ak yooyu noonu. mais Pape taxawal xam nga affaire bi fi mu ne dafa yomb te wax ji yomb na trop parce que booy xool la plupart des jeunes surtout maa góor ñi. góor ñi man dama gis naa ñu yor benn système boo xamante non kuñ ko caw dootoo yeewati. mooy xamal lam système bi lan la mooy des fois da ngay gis benn góor boo xam comme sànq wax nga ko sànq ci commencement émission bi ndax nee nga da ngay gis gars yi léegi dañ naan du ma génn ak booy bu amul xaay maanaam cas social daal jabaru ordonnance du ma génn ak moom dañuy xool xale boo xamante ni macha allah day am bii day mën a joxe bu baax a baax ñu nekk ak moom bàyyi ki nga xamante ni bëgg na leen te yàlla tax mais loolu est-ce que buñ demee ba jamono changé tey jii maanaam sëy yu baax yi dina amati. non instant bii nii jamono dafa changé boo xam ne sëy yu baax moom yaakaaruma mu amati. pour lan parce que gis nga yow tey jii nii yaa ngi dégg heure de ménage. suba yaa ngi dégg ay divorce. dëgg la surtout loolu. mais loolu est-ce que gisoo ne infidèle bi moo infidélité bi moo koy waral. est-ce que lu waral loolu noonu. xale yu jigéen ñi dañuy dégg riiru heure ménage rek. ne dañuy sëy dañ ciy dugg. ñoom daal nan sinop xam nga daal di poste statut. dëgg la gars yi daal di kii ak yooyu noonu madame ne may nañ ma lii ak yooyu noonu. xam nga après léegi nga demaat ba benn moment daane man daal gisuma fi sama bopp ak yooyu noonu. ay 1 mois 2 mois sax bu bëree ba bëri sax des fois 2 semaines lay doon. soxna Awa dégg nga li Pape wax moom nee na daal moom affaire bi xiir gi daal jigéen ñi la ko caw yow en tant que jigéen moom nga dégg li mu wax ndax nee na jigéen ñi moom la plupart infidélité bi si ñoom la ëppee mais pourquoi loolu lan moo tax xale jigéen ñi ku wax infidélité rek bu max leen kàddu gi lan moo waral loolu. benn côté tamit faute bi ci ñun lay doon. parce que tey jii comme ni mu ko waxee. li nga wax sànq rek tey doo nekk school. nekk élève di génn ak sa morom élève parce que tanewu la man de xalaatuma ko tanewu la léegi en plus tamit jeunes yi dañuy faral di wax surtout ci ñoon jigéen ñi que ni que tey jii man mas naa forto benn wax ci sama benn xarit nee na moom elle préfère ba sëy ak pas que xale góor yi pour lan parce que premièrement jeunes yi infidèle nañ góor ñi laa dañ lay indil bruit merci beaucoup gëmuñu dara mariage 1 mois lañ koy consommer 2e mois ba yaa ba gën a xam. dellu nañ ci sa leen nekkoon. yoratuñ dara. mais loolu mooy jigéen ñi xam nga tey jii man mënumaa concevoir ma nekk jigéen mu leer ma ne da ngaa takk sama morom boo xamante ni même pas 1 mois nga nekk ak moom ma gis la 2 semaines 3 semaines nga ñëw si man di ma jéem a proposer ay relation nga naa ma bëgg naa la ma lay gëm loolu lan la loolu doyadi la wala ñàkk gëm sa bopp wala yàqamti la. doyadi ci la bokk mais xaar ma yeggale sama question. parce que tey jii nii paa yi maanaam 3e âge yi ñoo ëpp yërmaane jeune premier âge yi. kon yow paa yi ngay xool. non même pas mais tey jii nii paa yi ñoom am nañu yërmaane. am sutura boo xam ne buñ la yoree dinañ la nëbb sa défaut. en plus dinañ la yor ba nga def ne yow. yaa ngi takk paa mais loolu tamit ci jeunes yi am na ci. loolu ci jeunes yi am na ci. non am na ci jeunes yoo xam ne ñoom takk seen soxna quoi mu doon xale bu ndaw. xam nga ñu koy tiitaroo. moo leen neex ñu defal ko lu ne. di génn fu ñuy génn ànd ak moom. xam nga am na waaw loolu te xam nga jigéen ñi daal saa waay mënoo comprendre quoi. mais te bu fekkee relation gérée yi nii lu tax góor ñi ci bëri sax laa la wax di infidèle. dëgg la. tey jii da ngay génn ak sa booy nii. guddi gi non man guddi gi nga woo ko di waxtaan ak moom xam nga war a waxtaan ak moom di changer idée ak yooyu noonu. mais imagine toi ngay wax dictionnaire. mu tontu la wala xanaa.
wala damaa jàpp waar ma si kanam non du la wax ay damaa jàpp de da ngay waxtaan ak moom mu lay déglu ngay wax ba kontaan mu naan la ay xanaa surtout loolu noonu sa waay nag bu yàggee tamit seeti keneen bu yàggee da ngay ñëw ñi dem xool leneen. mais wax bu fàgg daal ngay bañ yow. mais non wax waru. yow tey jii nii yow bu ma doon wax ak yow nii waxtaan yi may wax ak yow ngay wax ma lay tontu bu gàtt. te sekkuñu dara da nga ciy gis sa bopp. waaw wax malaa nag koo xam ne da ngeen a sekk dara. mais wax ci kaw gis nga tey jii mën nga wax dictionnaire te wax boobu benn amuñ fula. waaw loolu day am. am na des fois góor ñoo xam ne dañuy wax rek mais li ñuy wax ay fen la. premièrement wala deuxièmement benn amu ci fula. te loolu li ci ëpp nag moo waral nga wax ak nit am na jigéen ñoo xam dañu xam góor. non loolu li ci ëpp li tax ngay wax ak ñoom ñu naan la ni yooyu noonu di kii nii da nga leen di conseiller ci lu baax yaa ngi dégg au lieu que ñu foofu noonu lan la war a mën a tontu bu nice mais ñoom duñ la ci tontu bu nice day mel ne comme si que ni yow li nga leen di conseiller ñoom conseil arrangé wu leen. mais am na ci yéen góor ñi parce que des fois góor nga ne ko lii ak lii moo baax il préfère déglu musique que yow déglu la. non xaaral ma ñëw mais Pape est-ce que jeunesse su tay bii nii ma gis man li ma gis rek laay mën a wax est-ce que jeunesse su tay bii am nañ idée wu toog ak jigéen mën ko orienter ba teg ko dans le bon chemin est-ce que góor yooyu ñu ngi exister ba léegi. ak bëri. comme maanaam yow tey jii exemple ma jël exemple ci yow tey jii boo doon waxtaan ak sa boy tey ci ban conseil nga koy jox. man conseil mi la mën a jox bëri na. comme man gis nga yàlla dimbali na ma lenn man. da ngaa neex laa maa ngi ci non du question de neex laa sax maa ngi ciy sant yàlla quoi. tey jii nii bu ñu doon seetaan ñu def ñu koy déglu di xool. xam ne man mi nii dëgg laa wax. dëgg la man mosuma dund ak jigéen. ba bàyyanteeg moom dajeeg moom ci mbedd di rus. wala mu dund ak jigéen ñu ci bëri damaa bàyyanteeg ñoom ñu ne ma yow barke arxuraan ku la am jëkkër ju baax. sama diggante ak yàlla ba fan yii nii rek laa ko mujjee dégg. loolu yomb na te kooku sama ex la. ba def wallaahi nag mu bëgg a ñëwaat ci man. ma ne ko non non. loolu lan moo ko war da ngaa fidèle lool wala da nga ko doon conseiller da nga ko doon wax ju baax wala même pas genre ay affaire de fidèle sax. xam nga tey jii nii mën nga bañ a fidèle ngay waxtaan ak moom di ko orienté. di ko teg ci yoon wu baax. doonul loo xam ne da nga koy wax kase mais dafa doon loo xam ne da nga koy jëfee mu koy gis. mais orientation bi ci ban côté nga koy orienté dafa yomb maanaam tey jii bu ngeen déggantee téléphone yan genre wax nga koy wax yoo xam ne da koy marqué yoo xam ne day marqué avenir am moom mu mën cee taxaw. xam nga déjà léegi xale yu jigéen ñi seen biir kër la ñuy nekk. wala nekk ci waañ bi wala ñu nekk ci kii bi comment dirais-je defar kër geeg yooyu noonu. duñ ko def ñu ngi seen téléphone yi di sinap. xam nga si di sinap di déglu son yooyu noonu xam nga di la envoyé. man je préfère que man nga sëgg di bale wala nga nekk ci waañu di togg sinap envoyé. waaw yow loolu gëm nga kii dama wax. gëm naa ko benn côté. parce que tey jii nii pour man temps bi nga toog di sinap. amoon nga loo doon mën a def seen kër. parce que jigéen yamul seen kër. tey war nga sëy tey boo sëyee du sinap lañ la fa yóbbu ah. même boo nekkee di liggéey da ngay nekk femme au foyer en même temps. parce que di nga xëy toppatoo sa jëkkër bala muy dem liggéey. yow boo yoree njaboot di nga ko toppatoo bala ngay dem liggéey. defar sa kër ba ku ñëw dina ne kër diw ga. majeure part léegi jigéen ñu bari di sëyi di dellusi ñu naan dañoo bëggul seen njëkkër rek dañoo infidèle boo xoolee dañoo mënul liggéey. ñu ne leen dellu leen ngeen jàngiwaat liggéey. du question de infidélité rek mooy tax jigéen dem sëyi ñaari fan ñett ñu ne ko dellul. yenn saa yi gis jigéen day daan toog seen kër mënul dara. raxas ndab sax mënu ko. kooku noonu fu mu sëyi dañ ko naan dellul nga dem jàngi liggéey. mais après gàcce boobu noonu yow yaa koy am. parce que buñ laajee diw lu ko fi indi. ñu ne moom kat ci kër jëkkëram dafa dem mais mënul togg mënul yàq mais Awa dafa am benn question bu mu la bëgg a poser parce que fi mu ne nii ku ne xam ne jamono dafa tëradi instant bii nii li tax jamono tëradi mooy dafa am benn affaire boo xam ne damaa gis góor yàlla yi xewal ko te loolu arrangé wul yenn jigéen ñi gis nga non li ma ne du ay caaxaan de gis nga jigéen ñi am 25 ans am nañ problème li tax ñu am problème gars yi léegi 18 ans 15 ans 16 ans la ñuy takk mais loolu lan moo ko waral ñi am 20 ans jëm kaw moom comme li ñu wax rek ñoom ne gars yi ñu ne ñooñu fideluñ parce que foo leen fekk seen téléphone yi seen code moom amoo woo maqaama ba xam ko yow est-ce que tey jii yow Awa en tant que Awa nga toog ni est-ce que sa copain xam na sa code téléphone. bu ma ko laajee ma jox ko. waxuma bu la ko laajee de ba xam na ko wala xamu ko. mais doo tëb ne nit am sama téléphone. non. mais est-ce que des fois da nga koy statut. waaw da nga koy statut sa copain. waaw man damay xool say statut. non dama lay laaj rek waxal fii loo fi wax daa war a leer. sérieusement. da nga koy statut en plus nëbb ma ko laax ma ko. bind ci lan. man je suis fier. est-ce que des fois dañ ci bind ci seen waa dama dugal photo am nii direct dem. waaw ñu bëri dañuy soof de. non parfois ñu dugal statut nii ngay zonze nii bàyyi fa yaa ci mais boo ko ne woon screenal envoyé ma. benn vue lay doon mooy yow. non mais taxawa mooy yow est-ce que da ngay statut yow. non man
man kudul sama gel sax dama lay dugal statut. waxuma la kudul de sa bos laa wax. damay dugal statut kay. da nga koy dugalee statut. damay dugal statut man boo photo lu rafet. man maa ngi koy man gëj naa gis. waaw mais yow ba nga daan gis daan nga gis. man daal paa beeg mère bi daal laa pour li may gis moom. non waaw moom ñooñu moom dama leen dugal statut. xam nga tamit xam nga tey dañuy waxante dëgg yéen ñi nga xamante yéen ñuy seetaan bu leen neexee ngeen def seen commentaire da ciy bokk mais tey jii nii lan moo tax tey ji la plupart ci relation yi entre góor ak jigéen lan moo tax tey ji ñi nga xamante ne ñoom ñooy couple bi lan moo tax duñ nangoo statut seeni copain ou bien seeni copine lan moo tax tamit seeni bu waajur ñi nga xamante ne ñoom ñooy seeni kilifa duñ leen nangoo présenté ñi nga xamante ne mooy seeni copain soit infidélité la loolu mooy premier wala soit ragal la léegi yow loolu lan nga ko jàppee infidèle wala ragal. non loolu noonu gis nga tey jii nii man am na loo xam ne dama koo contre ci côté parents yi sa doom yaa ko jur xam nga te surtout élève moom boo ko bëggee xañ mu seeti copain am rek yaa ngi ci erreur mën na daw cours dem seeti ji copain am même boo yoree emploi du temps mën na daw cours dem seeti ji copain am comme yow comme da nga koy def des fois xale bi day daw cours jaar gaale non dañuy waxtaan rek non dañuy waxtaan dama lay laaj ba xam xale bi des fois day daw cours jaar gaale wala loolu parfois nii daan na am xam nga mais loolu yàgg na parfois daanaka loolu yàgg na quoi. waaw awa yow des fois da ngay daw cours di jaar doo daw cours di jaar. mais daan naa ko def. waaw mais léegi lan moo tax. mais loolu xam nga tey jii nit ku nekk jeune bu ne da ngaa war a prendre tes propres responsabilités. parce que tey am na loo xamante ne boo ñaanee yàlla maanaam mu jur sëy te nee nga moom nga bëgg xam nga tey man su ma doon conseiller en tant que jeune damay jël ki nga xamante ni moom laa nekkal ma présenté ko sama yaay ak sama papa bu dee bëgg gi may woote man mu ngi si man ne leen kii laa bëgg ñoom ñu comprendre ma si jàppale ma si waaye parents yu bëri dañoo jàpp ne seeni doom maanaam dañoo irresponsable ba tey ji mënuñoo nekk ak góor wala mënuñoo nekk ak jigéen surtout loolu infidélité bi moom moo ko waral parce que damaa jàpp ni nit boo ko bëggee war nga kaa mën a yóbbu sa gaale mu xamante ak sa papa xamante sa yaay yow est-ce que sa xale bi xam na sa papa ak sa yaay xam na seen kër man non sama papa nag moom man sama papa mosut a xam sama kër parce que xam nga man ak moom nekkuñ man sama yaay laa nekkal téléphone yaa ngi ci loolu lay non si te paa bi nag kaa ma xamal lenn moom ba léegi nii ma toll nii damay fiire daa jege mal ñi daal moom mbirum lacc mu jënd guro non moom day fiire moom mais sama yaay moom bañ na ko ba booy bu ma am dama koy présenté xam nga te aussi dañuy échangeante contact dañuy déggante mais fi mu ne nii booy bi nga am yem ci moom sa mère xam na ko waaw non instant yi terrain libre laay dawee quoi dafa yomb mais awa yow est-ce que tey jii ki nga nekkal tey jii maanaam say parents parce que damay dégg xale jigéen ñi naan du ma nangoo jël sama copain di ko présenté sama papa ndax sama papa mbirum lacc mu dugg Mali génnaat daa ñemee guro est-ce que yow sa tey sa copain bi sa papa xam na ko sama yaay xam na ko. non loolu du lay même bu dee sa tonton sa nijaay est-ce que sa famille xam nañ ci nga nekkal. sama famille ñëpp xam nañ ko. loolu yomb na waaye ñun danaa ko jox vidéo mu seetaan ko de est-ce que waxal lu leer day dugg de. man sama famille ñëpp xam ko. man sama papa bi ma jur. il est décédé. depuis 2012 yàgg na. yàlla ko yàlla yërëm sama rakku papa laa nekkaloon Dakar. mais kooku ki tàng ci àdduna moo gën a tàng. ñëw koo xam ne boutique ba sax du la bàyyi nga génn fa. kooku am nga fi te ñëw naa ko ki lay génn. loolu sa sécurité moo tax mu koy def. mais comme ma revenir ci élèves yi nga xam ne tey jii nii ñoom bu kiiwee dañuy dem seet seen copain. man loolu noonu ci côté parents yi laa koy kiiwee. parce que tey jii nii léegi xale yu jigéen ñi ñu ci bëri laa la wax liñ war a xam ci ay seen cycle ak yooyu noonu genre yooyu noonu xam nga ñu ci bëri seen i copains ñoo leen ko xamal. Pape noo taxawal xam nga bu njëkkoon relation sidérama moo amoon. école ban école. yaa ngi dégg mais léegi relation bu demee bay dugg ci biir dem kër ga di seeti kii loolu dafa yomb trop yow sànq da ngaa wax see biir wax nee nga sa booy bu ngeen gisee da nga koy conseillé. lan moo tax yow booy bi su ne nee nañ dem sa gaale amoo droit ne ko noonu nañ toog ban jaaxle dóor suñu penton waxtaan. non xam nga loolu bokkul. loolu bokkul quoi parce que tey jii nii ci wàllu conseil bi laa njëkkee. xam nga bu fekkee da nga doon jigéen am sa yaay nekk ak moom ci biir kër gi yu ci bëri moom moo la ko war a wax ba nga xam ne boobaa yow doo osé jug yow naan da ngay seeti góor surtout loolu mais awa surtout foofu góor moo war a ñëw dafa seet si la sa biir kër présenté la sa yaay ak yooyu nag mu tegal la sees nga toog mais instant bii ni amul benn gel bu ci am fit teg seen biir kër copain am ñëw toog waaw parce que góor ñi dañoo jubul loolu moom man maa si tontu bu leer parce que góor ñi léegi dañoo jubul lan moo tax léegi ñemewoo indi sa copain seen biir kër góor ñi des fois da ngay ñëw présenté ko sa yaay ak sa papa booy geesu du ko gis ka ñoom na fi damay ñëw yow si ki nga xamante ni moom mooy away bu njëkkoon dañuy gis mag ñi ndeysaan dañ daan woo seen doom yi bu ñu togg añ teg leen si wetu waañ bi tànn loo leen ceeb di leen xamal àddina naan la góor kat su la woowee bu la piisee bu luyu bu leen ne léegi sa booy waxuma la ak piis waaye nii rek ngay def ñu wuy si lan moo waral loolu parce que lu waral loolu noonu mooy que ni que parents yi xaaj bi léegi amatuñ jot seen doom yi ñii ñu ngi ci marché bi ñii ñu ngi ci bureau yi ñii ñu ngi def leneen ak leneen
léegi yow sa doom ma nga ko sant boo xëyee jëlal sa saak demal jàngi am na ñoo xam ne bu ñu xëyee jàngoo ñu defuñu dara mooy jigéen ñooñu xam ne amuñu dara xalaatu àdduna parce que waañ ba rek seen yaay bu xëyee dem na liggéeyi yow yaay des ci kër gi yaay togg yaay raxas yaay bale xam nga jigéen boobu noonu xamul àdduna xamu ko ci biir kër gi xamu ko ci biti majeure partie boo gisee ñii nax ñooñu ci la bokk parce que ki xamul dara seen kër su génnee ci mbedd mi day gën a téppartewu. waaw léegi yow taxal ma posé la benn question comme si yow nee nga da ngaa fidèle te tey ñaan nga yàlla kooku doon sa borom kër mais est-ce que des fois tamit fidélité bi duy metti ba ngay bëgg a xàddi des fois tamit duy metti des fois doo yam ci waa ji laaj ko njëgu connexion mu ne la aw ma connexion nga génn taseeg benn non loolu waxin la rek doo ko laaj mais di nga ko soxla boo laajul rek da ngay soxla. su ma soxla damay génne sama poos. da ngay génne su ma ko amul ma toog muñ. looy liggéey day am sa poos parce que man dama rëy. waaw looy liggéey waaw man maa ngi ak samay parents samay nijaay laa nekkal sama yaay samay papa su ma soxlawee avant tout ñoom duñ xaar sax nga leen dama dañuy ñëw jox la parce que xam nañ ne que jigéen nga sëyagoo amagoo liggéey soxla nga dara mais Pape yow da ngaa d'accord kii ci moom ci fidèle gi mu wax ne da koo fidèle yow d'accord nga waaw mën naa cee d'accord parce que tey jii nii man moom man même sama copine sax bu ne ma damaa fidèle sax man mën naa koo gëm parce que man nit ki kàddu rek laa lay gëmee ba gis leneen. léegi ma laaj léegi mës nga maanaam est-ce que yow sa maanaam sa copine bi nga nekkal est-ce que permettre na la yow nga jël téléphone am dugg fu la neex. sama copine bi ma nekkal non nii moom xam nga moom aw ma accès seen téléphone avant moom amoon naa benn copine boo xam ne moom vraiment dund nañ man ak moom dund nañ lu ne. wax dëgg fa yàlla am dund nañ lu ne. xam nga dund nañ plus de 5 ans je pense. après même téléphone am dama aw ma ci sens interdit sama téléphone aussi amu ci sens interdit. mais est-ce que actuellement yaa ngi dund loolu. non nii moom dund ma ko bi ñu arrêté suñu relation man ak moom. yeneen booy moom bi ma dund ma ak moom yooyu. lan moo tax kon da ngaa fidèle. non du question de fidèle sax non man sama téléphone moom ragaluma loolu sama téléphone moom mën naa la koo jox nga fanaanoo ko. mais awa yow est-ce que tey jii sa copain am na accès sa téléphone. ma ko laajee ma jox ko. waxuma la bu mbaal su ma ko laajee. parce que xam nga des fois déglu rek des fois da ngay toog nii sa téléphone sonné nga génn sa copain ne est-ce que yow permettre nga ko muy wuyu wala permettre nga ko tey jii sa mu dugg sa WhatsApp di vérifier. parce que damaa jàpp ne fii ak loolu amul ci relation rek fidélité dawul foofu noonu. koy nekkal lu bari. kooku doonu mën ngeen a war a mën a sekk loolu. mais copain lañu wax du jëkkër. mais copain mooy indi jëkkër gi. waaw mais nee na jur ginaar. non nen parce mooy que gisante yu bari rek mooy indi fautif yu bari. déggante boo gisante ci mois bi benn yoon. ba ñaari yoon ngeen xaar mois bale. parce que gisante yu bari bu yàggee xam nga li ma la wax. kon da yow Pape du génn ak yow. Pape nga xamante ne nee na des fois day gisante moom. man ma waxal la lenn man gel di ma seet si lu bari dama koo ragal. jar naa ragal de. billaahi dama koo ragal. waxoo ay Ghanéen ay Sénégalais maanaam man je préfère ma am koo xam ne maanaam amul liberté. mais ku am liberté moom. dëgg la n'importe quelle heure mën naa ñëw seet si la te parfois tamit xam nga rek mooy loolu noonu. mais tey dama gis benn affaire xam nga tey ji damay conseiller sama mbokku jigéen ñi il faut que ñu def très attention parce que des fois da ngay gis góor boo xamante ne nekk jigéen ndeysaan mu jël léppam jox ko chaque jour bu na koo ñëwal gaale mu bàyyi lépp bi def ñëw gaale mais buy takk da ko fay jéggi ndax danaan booy bi dafa yomb est-ce que tamit jotul awa sa nga jox sa moromu jigéen conseil boobu noonu ne leen tey ji góor bu la soxlaa na la fekk seen biir kër nga teg ko mu toog mu wax soxlaam nga dem yam ci buntu kër gi comme avant est-ce que nekkul gisoo ni loolu moo war a sauver xale jigéen ñi ëllëg loolu noonu mënta nekk pour l'instant parce que da nga ne démb ni tay kon yow des fois da ngay faax. non faax même pas man su may génn dama naan fii laa jëm. parce que li may def am naa ci fit tax xam naa fa ba jëm la ma fay def. yomb na la parce que bu njëkk. kon dañ naan kon duñ ne démb ne tay kon dañ naan adduna bi rek vie bi. continuer leen démb dafa amoon ñu doon doxalee. tay dafa am nu ñuy doxalee. mais bu xam nga bu tey ji bu fekkente ne démb dafa am nu ñu doon doxalee tey démb rafetoon na trop. te tey xaw naa ñagaas tilimagul à 100% mais ci tilim la jëm. xam nga loolu dafa tilim. mais parce que génération bu ne mais tey jii dafa tilim est-ce que gisoo ne ñun jeunesse yi ñoo ko waral. ndax tey xamul tax mu tilim. xamul tax tey mu tilim parce que yow bu fekkee ne yow da nga bëgg a utiliser sa xel yow kase. xam nga tey jii nii yow ku góor ki am na dëgg la da nga xam dara. mais doo nangu sa copain waxal la wala keneen waxal la sa booy nag ngay génn ak moom te léegi xale yu jigéen ñi léegi ñoom moom wax dëgg fa yàlla ñoom buñ la seetsee am na yoo xam ne boo ko dund ak ñoom dañuy naan da ngaa. waaw Pape foofu laay tëjee li nga xamante ne moom émission bi la mooy sa dernier mot. non sama dernier mot moom vraiment mooy xam nga rek maa ngi remercier ñëpp. xam nga di ñaax tamit nit ñi ci góor ci jigéen xam nga di ñaax xale yi nga xam ne comme sama moroom yi rek muy góor di jigéen ñu demee ngor quoi lu ñuy def lu ne rek ñu demee cee ngor parce que ngor mooy lépp. boo amee ngor doo wor doo trahir doo def yoo xam ne mooy loolu noonu
man moom sama proverbe rek je dois devenir quelqu'un très reconnaissant. incha allah nag. à l'avenir man foofu laa ko teg. soxna Awa sa dernier mot. waaw sama dernier mot moom lenn rek la mooy que ñun jigéen ñi ñu xoolaat fi ñuy teg suñu tànk bu baax xoolaat tamit góor yi ñuy fréquenté parce que am na ci góor ñoo xam ne daanaka ñoo yàq jigéen ñi léegi parce que da ngay dund ak góor relation bu sérieux ngeen dem ba ci biir mu am benn ñagas yow ci àdduna da ngay weddi góor luy nduroog góor rek da ngay def ne que ni que ñëpp ay am mooy dal tamit jigéen ñi ci xaw ma góor ñi des fois moo tax nag nañu xoolaat bu baax fi ñuy teg suñu tànk en plus tamit fidèle ñuy fidèle tamit bàyyi infidélité bi parce que daf ñuy sonal nañ bàyyi infidèle te fidèle ngir yàlla war a sóoree. waaw ngay sant ñëpp di gërëm waaw ayca mbokk yi yéen ñi nga xamante ne yéen a ngi suivre seen télé bu mag bi nekk Siweul TV nee naa leen lii lañ leen indiloon seen émission bu mag bi nga xamante ne moom mooy jotaay ndaw ñi yàgg naa leen ko wax ci dama leen ko waxaat encore une fois jotaay ndaw ñi bàyyiwul dara day wax ci actualité buzz lépp loo xalaat ne tey jii ni bu ay ndaw toogee dañ koy waxtaanee ak lu mu mënti doon day am fii seen émission mag bii du jotaay ndaw ñi yow mi nga xamante ne yaa ngi mooy suivre boo amee sa thème boo xamante ne bëgg nga tey jii émission bi nga xamante ne moom mooy jotaay ndaw ñi waxtaanee ko bindal sa commentaire ci suuf incha allah dinañ ko liir dikkal leen ci loolu waxtaan boobu ngeen bëgg ki tey seen mbokk seen xarit seen soppe nekk Pape Demba moo leen doon defal li nga xamante ne moom mooy présentation bi di gërëm bu baax di jaajëfal sama ñaani daan naa ni ma invité di leen jox dig daje incha allah ba beneen mardi jërë ngeen jëf